jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info sant ak ngërëm ñeel na leen ginnaaw ki nga xam ni moo fi nekkoon président de la république daal di wéy ci turu président Macky Sall mun nañ ne jamono guñ toll nii mu ngi commencé am ay jafe-jafe bu baax a baax te fi nga xam ni moo di biti réew ci fi nga xam ni tey jile moo di ci benn université bu nekk foofa ca Amérique moom président Macky Sall waroon fa amal li nga xam ni moo di lenn ci ak conférence bi mu waroon def foofee ngir ak benn débat bi nga xam ni waroon na kaa animé waaye boobu la mbir mun nañ ne nekk na ak mbir bi nga xam ni antuwul benn yoon ci ginnaaw le 26 27 bile ndax kat ay jafe-jafe la daal di amee foofee ci benn as ndaw sénégalais bu wuyu turu Oumou Diallo. loolu sax tax na jamono guñ toll nii moo ko daal di jural boobu la mbir ba tax na mun nañ ne ñooñu ñëpp daal di ko mujjee beddi te foofee nekk na ak mbir bi nga xam ni conférence boobule waroon na fa am autorité yu bëri yi fa daal di war a teew ca loolee mun nañ ne ak université boobule dafa nekk université bi nga xam ni mu ngi tudd université Columbia mu nekk li nga xam ni lu daal di am solo la foofee ginnaaw bi nga xamee université Columbia boobule kii di Oumou Diallo nekk na fa moom mi la daal di fa yor benn mouvement bi nga xam ni mu ngi tudd Movement Africa in Harlem ca loolee sax jamono gu ñu waxee ak yéen foofee daal di am problème bi nga xam ni daal di fa juddu bu baax a baax ndax kat kookule moo daal di signalé ngir kat daal di xamle bu baax a baax ki nga xam ni moo nekkoon di président mënul am benn crédibilité pour kat jiite boobu le débat ndax kat moom ci wàllu boppam kii la di Oumou Diallo jàpp na ni ñaawteef yi nga xam ni moom njiit réew mi la daal dina koy defee foofee ba tax na kon mënul kat daal di ni yedd kenn ndax kat olof dafay faral di ne bala ngaa duggalee sangu na nga fekk nga daal di set ba tax na jamono guñ toll nii mën nañ ne problème boobu le daal dina koy jur lu nekk ndax kat Oumou Diallo dafa gis ñenn ñi nga xam ni ñoo daal di war a def loolu le boobu le daje ci ñenn ñi nga xam ni war nañu organiser boobu le mbir la daal di am ku mu saisir ku daal di wécc turu Catherine Armstrong ci ginnaaw jël loolu mën nañ ne kookule Oumou Diallo ginnaaw bu mu saisiré kookule di Catherine Armstrong mu daal di ko xamal ni bu baax ki nga xam ni tey jile moom ngeen bëgg a jox mu daal di jiite boobule débat ngir am fa benn point bi nga xam ne war na ko animé dafa nekk ki nga xam ni président bi nga mën nañ ne ci 12 ans de règne bi nga xam ni amoon na ko ci nguuram fa fecc Sénégal mën nañ ne dafa am ñu njaaj yi nga xam ne dañ koy daal di jiiñ te ko ci kawam ci ay faat yi nga xam ni mën nañ ne sax daanaka ci nguuram la amee ca loolee sa tax na jamono guñ toll nii ginnaaw bi loolee amee Oumou Diallo def lu ni mel daal di saisir Catherine Armstrong moom la daal di Catherine daal di def ay gëstu gis ni ki lee di Oumou Diallo kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati teg ko ci kaw kii di ex président bi lee loolee daal dina nekk daal di lu am ba tax nag sax moom mi nga xam ni moo di Catherine daal di saisir ñenn ci ñi nga xam ni ñoo di ay nawleem nekkoon ci waroon organiser boobu lee mbir daal di mujjee daal di fomm ki nga xam ne moo di président ngir kat animation boobu lee ñoom ñëpp daal di koy won ginnaaw mu nekk foofee ak mbir ak ñaawteef bi nga xam ni commencé naa sonn moom mi nga xam ni moo fi nekkoon njiit commencé am ay jafe-jafe bu baax a baax foofee ndax kat li nga xam ni moo waroon nekk le 26 le 27 moo waroon nekk boobu animation waaye kat moom mi la di président Macky Sall mujj na ñàkk boobu ni mbir foofee nga xam ni moo di États-Unis ci Amérique nekk benn université ba noonee sax la mu daal di mujjee ba perte boobu la mbir mu nekk commencement bi nga xam ni moom mi fi woon di président mu ngi commencé di perte lenn ci biti réew foofee te loolu baaxul ci moom benn yoon ndax kat ay réputation dafay yàqu ginnaaw bi nga xamee amee na ko foofee nga xam ni moo di Maroc ak kii di Aïssata Camara tey jii ni la ko amaatee ci ki nga xam ni moo di Oumou Diallo